mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey di alxames fukki fan ak juróom-benn ci mois de décembre 2021 nekk fi nga xam ne mooy Samba Sadio juróom-ñaari kilomètre nekk ci commune bu Koki. soo jógee Louga jëm Daara Jolof ba ñëwee ba Koki yaa ngi ko jàdd sa càmmoñ juróom-ñaari kilomètre. fii nag en 1875 ci la Cheikhu Amadou jàkkaarloog noonu yàlla yi doon xeex islam fii mooy béréb bi 1875 nag xam ngeen ne ci la xare Samba Sadio am ñi nga xam ne nag dañ doon xeex l'islam waaye dañ doon xeex baatu yàlla du jóg mukk. xare boobu nag ñu bari ci réew mi seeni maam dem na ci. fii nag ab àll la at mu ne nag daañ ko ziyaare le 11 février bu ne ndax mi nga amoon le 11 février bisu alxames 1875. leen ciy leeral nag mooy ñu bari dañu wax ne Cheikhu dafa daanu Samba Sadio. dama ne dëgg-dëgg njuumte weesu ko. am na ñuy xaabaabal ba wax leneen waaye béréb baa ngi nii gis ngeen ko fii la nit yàlla yi tëdd, fii la jàmbaar yi tëdd. waaye tubaab yi xoolal dina la jox mandarga bu leer nañ ba xam ne islam rek moo di dëgg. ndax xam ngeen ne yoor-yooru alxames Samba Sadio xam nga tubaab yi dañu ñëw lu jiitu tabaarakallaahu egg si préparé seeni ngànnaay. waaye ndax jamono boobu seen camp bi gën a rëy mi ngi nekkoon Kokki waaye itam mi ngi nekkoon Ndar. waaye nag bi ñu ñëwee nag ba jub Samba Sadio bi ñu ñëwee nag ba njëgu rëy waa Njaat dañoo bañ ñu jël seeni ngànnaay seeni kënu doon ko sànni dal na ci benn dëkk tabaarakallaahu waaye egsiwul. bi nga xamee nag loolu am na nga xam ne nag Cheikhu fajar gi nag tubaab yi nag daal di egsi. bi ñu egsee nag bëgg leen a bett fekk Cheikhu Amadou li ëppoon ci taalibe yi yeewi ne leen nag tabarakallahu man nga ne dellu. mu desoon lenn ci ay taalibe wala toll ci 300 ak lu topp. waaye nag tubaab yi ñëw nekk ay junni ak seeni ngànnaay ngir faagaagal islam. waaye nag jàmbaari islam ja nag nga xam ne ñu bari ñu nga ci biir maam Alpha tabarakallahu nga xam ne nag mboolem koo xam ne si rek yàlla dogal na ne boroomi xam-xam waa ngay ñu ngi woon ci biir tabarakallahu maam Seexu Ngay waaye maam Ahmadou Ndak Seck maami Serigne Madika Seck borom yàlla nee na maami sëñ Alpha Mamadou Seck bàyyi Serigne Momar Talla Seck bàyyi sëñ Ibrahima Seck tabarakallahu fekk nag suñu borom tabaraka wa taala nag nee na ko ki nga xam ne Cheikh Amadou ne ko nag mbir yaa ngi noonu sa loxo buñ doon lu ñuy donnu dama koy jox ki nga xam ne mooy sama doom waaye yàlla moo koy séddale. bi xare bi méttee ba xare bi tabarakallahu war a jeex ci la yàlla wàcce kéemaan fii ngeen gis tabarakallahu jumaa ji nga xam ne waa Wuro Madi ñoo ñëw tabax ko fi. waaye lu jiitu loolu sunu maam juñ daan wax Baay Hajjana Joob moo fi jëkk samp li nga xam ne moo di ab seng pour ñu mën a commencer di def ziar bi. sump gi fii nga gis muy niimaa gi sump gi foofu la li mujj gi se Seexu Amadou bim déparé ci la sump gi sax. waaye bi sump gi daanoo ëkk bi mi ngi nii yéen gis ëkk bi ci la sump gi ñëw sax ci wetam ëkk gaa ngi nii gis ngeen ko seen bopp. ginnaaw seng boobu nag tabax nañ fi lii waaye tey tabax nañ fi juma tabarakallahu ju màgg ngeen di ko gis nii. kon yow mi naan dañu rey Cheikhu Amadou déglu ma xoolal côté bi tubaab yi nekkoon yaa gisal sa bopp. xoolal bu baax xoolal topp ma xoolal fi nga xam ne waa këru Cheikhu Amadou Ba tabarakallahu fi la ñu nekkoon. xoolal fii ni mu leer na nañ yaa ngi koy gis ni nga xamee noonu la islam bi
tabarakallahu yaatoo gis nga soo wàccee ci mbartal mi aw xur la woon gaa yi fi lañ campé woon waaye dañu tasaaroo woon waaye ànd ak ngor ànd ak l'islam Samba Sadio kon boo déggee ñu ne la tabarakallahu Samba Sadio fii mooy sump seexu mooy sump Sadio kon maam Cheikh Amadou kenn reyu ko maam Cheikh Amadou kenn boomu ko am na ñoo sax nan seen maam ak jiite woon Samba ak Madina ñoom dama leen di laaj benn laaj bu gàtt est-ce que ku dee ci xare dañ koy sang est-ce que ku dee ci xare dañ koy jullee kon waxam boo mu ne maamam moo jullee diw ak diw ak diw tabaarakallahu na ci xoolaat bu baax a baax yaakaar naa ne jooju wax wérul fii nag tabaarakallahu mbokk mi yow fekk naa la fii yow dafa mel ne yow fi nga dëkk de fii Cheikh Amadou yow ndax dégg nga ci dara muy lan amul waaw loolu am na dañu jékki-jékki am na ñoo xam ne ci taalibe yi sax dañuy xaabaabal ba naan asamaan moo wàcc waaye nañu ne kéemaanu yàlla mi ngi ne gis nga tund wi yaa gisal sa bopp moom lii moom leer na nañ ñoom jullit ñi fi ñu nekkoon jëlal yéefar yi fi ñu nekkoon ba tey béréb yi bokkuñu mën nañ cee génnee lu bare waaye di ñaanal xalifa général de Thiénaba sëñ Xasan Seck nga xam ne surtout maam mbaykaan la ngoom tabarakallahu nga xam ne waajuram fii la fekk baax ci diwaanu Louga ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool di ñaanal sëñ Pam Murtada Seck mu yàgg fi lool tabarakallahu seen mbokk Mbay Njaay bu Mbajaar moo ñëw fii di gëstu béréb bi kon Samba Sadio mi ngi nii lépp lu leen waaye manti wax day wax lu ko neex dégg naa ci góor gu tëdd Baye Njaga sëy yal na yàlla yërëm ko nee na sump Cheikhu daananu bay ba mu yàgg sax nee na nga gis benn yax nee na yax boobu bu dee tubaab la di nga ko xam bu dul tubaab di nga ko xam waaw am na bal yu sew yoo xam ne amoon na ko man mii joxoon na ma ci tabarakallahu ak geneen ak yeneen ak geneen ak geneen léegi-léegi sax ñu gis ci ay jaasi wala fetal gis nga campé baa ngi nii dëkk ba dul Samba Sadio nag diggante moog fii nag war naa monte kilomètre ak lu topp ndax benn dëkk dox na fi ñu koy wax Kër Saala ñu ngi ziar sang bu tedd ba fa nekk yëpp tabarakallahu kon seen mbokk Mbay Njaay bu Mbayaar moo ñëwoon fii di ñaan yàlla képp ku jàkkaarloog lii nga xam ne rek moo di bérébu Samba Sadio yàlla ni yàlla faj sa aajo àdduna ak alaxira loolu tax nag ma bëggoon a ñëw fii jëlal leen ko kon nag jërë ngeen jëf tabarakallahu seen mbokk Mbay Njaay bu Mbayaar bul moo ànd ak yéen fii ci Samba Sadio wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ba tey xam ngeen ne béréb bi mi ngi nii waaye tund wi mag ñu bari dem nañu Samba Sadio ngir wallu ji ki nga xam ne tabarakallahu mooy Cheikhu Amadou ñu bari su maam yi ndax bu nu ko lumee rek daañu ci juum waaye tam waa dëkku Samba Sadio mel na ne ñii fi dund wala seeni baay yi fi tegu fexe nañ ba ndono loolu rëccu leen ak tund wiñ ko bokkal ndax tey boo demee beleel sam xel tabarakallahu wala njoobeen wala kër ngunta wala ndax maam ngunta Joob bokk na ci ñi nga xam ne bi ñuy dem Samba Sadio wax nañ ne li ci ëpp fukki at ak juróom la wala ko mel ne maam Gala Joob ca Ngejji wala ko mel ne maam Babacar Faalo tabarakallahu ñoom ñëpp taxawoon nañ ci jihaad ji liggéey ci liggéey bu rëy wax nañu ne maam Isa Binta ak maam Demba Roqaya nga xam ne maam Demba Roqaya Sille ci Cilleen ñoom day bu ñu nettalee Samba Sadio kenn du ko weddi ndax ñoom ay kal lañu woon waaye tabarakallahu buñ masaan ñëw kenn ku ne bu xare bu ànd ak Seexu di xare bu ñu ñëwee bu ñu lalee seen mbalaan mi ñu yoroon bali di rutututul buñ ko nattee ci àndaar dafay fees te mag ñu ñëpp noonu lañu meloon kon nañu xam ne Cheikhu Amadou ba parit nag dafa am jaawatle yu jaawat ndax Cheikhu Amadou yu du benn du ñaar waaye amul benn boo xam ne nag
rey nañ ko ci xare wala ku gis lu gën a wér na nga ma indil booba ma xam la nga wax foo ko teg waaye daal gis ngeen ko Samba Sadio ci biiru xare bi amoon dafa nekk xur woo xam ne ci biir xur la nekk waaye tubaab yi dañoo cercler tabarakallahu tund yi ba mu des tund wale tabarakallahu kon mbokk yi nañu xam ne di ñaanal nag mbokk yi nga xam ne ñi taxawu Samba Sadio yal na yàlla gën leen a jàppale gën leen a dooleel bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñii fi nekk day ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu rafet ñu ngi ciy liggéey bu rafet jumaa jaa ngi nii tabarakallahu te ñoom ñëpp ñu ngi koy dundal kon Samba Sadio histoire Samba Sadio lépp lu la waaye manti wax dul alxames 1875 yor-yoru Samba Sadio seexu bi muy dem suñu borom moo wàccee kerkeraan ñu koy xool ba gisatuñu ko nii la dem mu jël mbir mi jox ko ki nga xam ne mooy maam ëmbëri nag sekk al mujahidul akbar suñ ne cene ba nag ngeen xam ne cene ba ga ca Cees ndax mi ngi juddoo cene ba gii ci Kébémer bi sëriñ ma dikkee jóge fa dem njaayaan jóge fa sanc cene ba fa la nekk ba suñu borom tabaraka wa taala def ci moom li ko neex waaye tund wi mag ñu baree bari seen maam des na Samba Sadio mag ñu baree bari tabarakallahu ñi ngi tund wi kon mbokk yi fii daal mooy leeral boo xam ne ñi ngi ko ci doon leeral di ci jéggulu ci lépp lu ñu juum waaye liñ ci itteel daal nañu xam ne cheikhu moom desul Samba Sadio jërë ngeen jëf